xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ibrahima Pouye te akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Seydou Gassama génnee daal di xamal sénégalais yi que ne président Macky Sall daal dinay dem ca Burundi ngir daal di tase foofa kii di Marvis Ngassingué di actuel président bu l'Union africaine en exercice ngir kookee daal di soutenir candidaturam waaye li ni mel du daal di sabab fépp fu mu daal di taxaw daal di fay wax moom dina fësal kàddoom bañ daal di dégg victime yi nga xam ne moom la defoon ginnaaw ba mu nekkee woon président de la république ci réewu Sénégal li ni mel daal di nay sabab kii di Ibrahima Pouye daal di yëkkatee ay kàddu daal di tontu kii di Seydou Gassama si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Pouye ne kii di Seydou Gassama kenn terewu ko mu daal di wax ci turu victime yi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall amuloon ne kenn terewu ko ngir mu daal di wax ngir ñu daal di jiital justice jëmale ko ci li ni mel waaye nee nag lu ñu koy daal di tere moom mooy moom ci wàllu boppam mu taxaw daal di sol ak mbubbu juge di juger ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall du moom du kenn ku bokk ci régime am koo xam ne actuellement daal di nañuy amal ak procès daal di koy jëmale sa jëmm ba daal di lay identifier daal di doo wax que ne yow yaa fi daal di rey plus de 80 morts ci événement yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Seydou Gassama en tant que njiitalu kuréel gi nga xam ne moom mooy Amnesty International di kuréel goo xam ne day xeex àq ak yelleefu doomu aadama ne kookee dafa war a daal di tëddee njaaxaanaay jëmale ko ci bépp prise de position bu muy daal di amal ci réewu Sénégal ndax ne kuréelam googee muy daal di jiite mayu ko muy am ay préjugés daal di koy jëmale ci kenn ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Seydou Gassama war naa daal di bàyyi lu mu singli di harceler président Macky Sall jëmale ko ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.